صليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار بالغرام. vidéo bi nag vidéo bu urgent la dafa am ku ma bindal sànq ci TikTok bi ne ma defal ko benn vidéo ci pronto soccorso xam naa ne peut-être dafa am situation bi urgent boo xamante ne daf ko soxla dès que ma lire message bi rek defal naa la benn vidéo boo xamante ne incha allahu taala boo ko seetaanee jafe-jafe yi nga xamante ne mën nga koo am ci pronto soccorso bi mën na wàññeeku incha allahu taala da nga koy suivre vidéo bi naa la ko dugalal YouTube naa la ko dugalal TikTok. boo ko suivre rek incha allahu taala mën naa gën a yombal sa communication ci pronto soccorso bi. léegi dama lay defal benn schéma bu ndaw nag lii benn leçon la bu bokk ci sama leçon yi nga xamante ne dama koy jàngale ci ñi nga xamante ne dañoo inscrit ci man mais nag comme que sa question bi urgent la incha allahu taala dinaa ko dugal ci TikTok bi bu ko defee ñëpp mën cee jariñu léegi fii il pronto soccorso la il pronto soccorso. fii nii liñ fi gis mooy lan ufficio di accettazione ufficio di accettazione ufficio di accettazione ufficio di accettazione li muy tekki mooy bureau bi nga xamante ne c'est-à-dire lu mel ni genre bureau la boo duggsee ci biir hôpital bi moom ngay jàkkaarlool ay nit ñooy toog fii nii boo ñëwee ñoom ngay laaj information ñoo lay indiquer fi nga xamante ne fa nga war a dem foofu moo tudd ufficio di accettazione. La paziente mooy ki nga xamante ne moo am gàllankoor moo xam yaramam dafay metti moo xam tànkam dafa am problème waaye daal la paziente mooy maanaam ki nga xamante ne dafa am jàngoro maanaam ki nga xamante ne dafa feebar moom la ñuy tuddee la paziente. bu ma ñëwee fii la medicazione li muy tekki maanaam mooy faj bi. c'est-à-dire faj bi ñuy faj doomu aadama bi moo tudd la medicazione. la ferita li muy tekki maanaam mooy gaañu-gaañu mooy la ferita. il disinfettante mooy par exemple jamonoy Covid 19 yi boo dugg si woon ci yenn négoce yi dañuy jël benn liquide ñu def la ko ci sa loxo ne la na nga ko raay sa loxo wala bala ngay lekk ñu ne liquide boobu noonu na nga ko raay sa loxo bu ko defee bépp jàngoro wala bépp micro boo xamante ne nekk na ci sa loxo bi da koy rey loolu moo tudd il disinfettante. la garza li muy tekk mooy bande bi c'est-à-dire bande bi nga xamante ne moo nekk nii moom la ñuy bandee loxo bi moo tudd la garza. la radiografia li muy tekk mooy rajo c'est-à-dire bu fekkee dafa am tànk bu damm dañ koy rajo xool dama-dam bi ni mu demee wala bu fekkee faar yi dafa am problème gis nga fii nii ay faar lañu rajo loolu moo tudd la radiografia. L'ingessatura bu la neexee nga tudde ko l'ingessatura bu la neexee nga tudde ko il gesso ñaari yëpp c'est la même chose li muy tekki rek mooy tabax c'est-à-dire nit bu fekkee loxo bi dafa damm tabax bu ñu koy tabax moo tudd l'ingessatura wala il gesso. fii dama ñëw ci la frattura li muy tekki mooy damm-damm moo tudd la frattura fii boo gisee yax bi dafa damm. la barella li muy tekk mooy lal bi nga xamante ne moom la ñuy teg ki nga xamante ne dafa maanaam bu fekkee nit dafa accident wala nit dara dal ko ci këram lal bi nga xamante ne ci lañ koy teg ngir mën ko dugal ci ambulance bi moo tudd la barella. fii aussi damay gën a ñëw gën laa xóotal bu ko defee nga gën a comprendre damay ñëw ak yow ci benn conversation boo xamante ne incha allahu taala jàpp naa ne dina doon conversation boo xamante ne dina la amal njariñ ma di leen ko fàttali nag leçon bii nii dafa bokk ci leçon yi nga xamante ne ñi inscrit ci man ñoom laa ko jàngal parce que une fois que nga inscrit ci man daanaka dinaa la jàngal pàcc yu baree bari moo xam kër docteur yi niñ tudd docteur yi faj gone yi niñ tudd ak ñi nga xamante ne dañuy opéré niñ tudd ak boo demee hôpital lan nga war a wax ak ordonnance yi feuille ordonnance yi nga xamante ne dañ la koy indiqué ak garab nan nga koy naane loolu noonu lépp dama la koy jàngal bu fekkee ne inscrit nga ci man léegi en premier temps dama lay liiral texte bi en deuxième temps su ko defee incha allahu taala ma soog di la defal traduction bi ci langue wolof kon ma liiral la texte bi. avanti il prossimo a chi tocca a me prego. Che cosa è successo? Sono caduto dalla scala.
Le fa male in questo punto? Sì, molto. La sua caviglia è fratturata. Adesso le mettiamo il gesso. Per quanto tempo devo portarlo? Per 20 giorni. léegi fii conversation ni mu demee da ko ne avanti il prossimo avanti li muy tekki mooy avanti il prossimo mooy ki ci topp mën naa jege si a kii tokka mooy kan moo ci topp a me mu ne ko man maa ci topp prego che cosa è successo prego mu ne ko yegsil che cosa è successo lan moo xew mu ne ko sono caduto dalla scala dama daanu ci escalier yi le fa male in questo punto mu ne ko ndax dafay metti maanaam dafay metti lool mu ne ko si molto dafay metti torop sax mu ne ko la sua caviglia è fratturata mu ne ko sa dojoor bi dafa maanaam dafa damm caviglia li muy tekki mooy dojoor kii bu ngeen gisee ni tànk bi dañ koo band la sua caviglia è fratturata mu ne ko sa dojoor bi dafa damm maanaam sa yaxu dojoor bi adesso le mettiamo il gesso léegi dañ lay defal gesso bi li muy tekki wax naa la ko sànq mooy band bi nga seen nii nga xamante ne ñu damm ñi lañ koy defal moo tudd il gesso mu ne ko per quanto tempo devo portarlo pour ñaata temps laa ko war a porter c'est-à-dire ñaata temps wala boog ñaata fan laa war a porter gesso bi wax naa la ko mooy tabax bi nga xamante ne dañ koy tabax loxo bu fekkee dafa damm per 20 giorni mu ne ko pour ñaar fukki fan lii mooy li nga xamante ne jële naa ko ci conversation bi nga xamante ne bokk na ci leçon yi nga xamante ne dama koy jàngale mais nag des fois bu fekkee da ngeen ma yónni benn message bi urgent dina ma jaral ma génn ko ci leçon bi incha allahu taala mën leen ko expliquer bu ko defee incha allahu taala ngeen mën ko comprendre bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di seq ak yéen jotaay yu am solo yi di am yaakaar ne bépp kàddu boo xamante ne rot na fi rek dina doon kàddu buy njariñ boo xamante ne dafa jur njariñ wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa innahu id arada allahu nash'ata ma bana min nurihi